alhamdulillah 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 auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. maa ngi nuyu képp kuy déglu ak kuy seetaan ci Malben di ñaan yàlla màggal site bi li tax ñu def ko yàlla dimbale leen ci loolu. kiy yëkkati kàddu yi Cheikh Ahmed Cissé la di leeral ne yëkkatiwuma kàddu yi ci bunti këri benn këri diine comme niñ koy waxee ci Sénégal ak Gambie. di leeral yi tamit ne waxuñ ko ci ndigal li benn sëriñ jàpp neen ne doomu aadama leen suñ baaxee mënuñoo baax ba mel ni yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci mbaaxam leen bëgg a baaxee waaye bu ñu yéesee yi tamit gënuñoo yées bant bi yàlla yëngaloo woon sayyidatuna Maryama ba mu indil ko fruit waaye gënuñoo yées seytaane te digaloon na Muusa di wax ne suñu wax it bu fekkee dana jëriñ lu war a mun a nekk la ndax seytaane amul yërmande yàlla leer na ñépp te jëriñ na Muusa ci waxam bu fekkee ne baax moo tax ñuy wax yonent yàlla Muhammad wax na lépp def na lépp te terewul ba tey ci biir xeetam am na ñu toppati waxam kon dañuy wax rek ngir ne wax mën naa jëriñ te ku muy jëriñ doo ko xam waaye su fekkee ne yow mi war a wax seet nga li nga war a wax ndax dëgg la ndax jar naa wax ni nga koy waxee noonu la dangay bàyyee lu des ci wax ji ca ñam des te yaakaar ne bu dee jëriñ na kenn sax di nga dugg ci wax ji yonentu waxoon Seydina Aliyu na ko defal ndànk fexe ba kenn jubee ci sa loxo moo gën lu jant bi di tiim. di yëkkati suma xalaat ci liñ ma laaj ne këri diine yi ndax benn leen may wax ne këri diine yi duñ benn te mënuñoo nekk benn lu tax mooy den mënta tàqalikoo mbir mu mënta tàqalikoo ak mbir mu nekk benn du benn te képp koo xam ne wax nga ne benn leen yow mi ko wax gëmoo ko ndax su fekkoon benn la lu la bii jaral balee jaral la ko waaye nag den mënta tàqalikoo te seen ñàkk a nekk benn wane na ci képp kenn ku foom maanaam ku formé ku taxawal këru diine nam mel na muy doxale na mbiram di demee bokkut ak nu keneen di demee waaye ñoom ñaar ñépp nag ñoo bokk garab gi dañuy tesee ci baatu lislaam ne lii ak lii ñoo ko bokk. kon ci biir loolu li nga xam ne mooy mën a tax mbir mi dem mooy kenn ku ci nekk li nga bokk ak moom nga fonkal ko sàmmal ko mooy nga sol sa dàllu moroom am nga sa sëriñ bëgg nga ko jaral na la loo ko mënta wax bu ko wax sëriñu jàmbur am nga sa sëriñ yàlla wan na la karaamam ba nga jàpp ne moo gën ñëpp nangul neen la ngàntu loolu waaye yow it jàppal ne ki jàpp ne sëriñam moo gën ñëpp sëriñam moo gën ñëpp ci moom ndax su fi yanke yi balañ lay mën a yar faaw ñu jox la ay askar yooyu da ngay gëm ne luy jëriñ la danga ciy nekk te gëm ko sëriñ bi doo ko tollale ak dara dafay mel ni moo fi ne bu loolu dëggoo ci yow rek da ngay fekk yàlla ci sëriñ bi ndax yàlla nekk fépp lépp di feeñ nga sañ a gis lépp yàlla di loola te sañoo ko ooyee yàlla kenn mënta wax taabul yàlla la waaye yàlla mooy taabul boo dëggoo ci benn sëriñ bi da ngay gis yonent yàlla Muhammad ci moom ndax yàlla moo nekk fépp di maye te moom mooy séddale ci pas-pas bi ma bokk man muy ahlu tijaan da ngay gëm ne cheikhu tijaan mooy sédd ñëpp ginnaaw yonentu gëm googu ma gëm ko nag man la am na ñu ko gëmut waaye terewul ma gëm loolu kon sëriñ bi nga gis yow xam nga nu mel mu ngi mel ni cab ak banaana boo xoolee benn lekk mu saf suukar lool neex lool xamal ne banaana bi nga ñamut te mu jógee ci garab gi noonu la mel. ma delluwaat ci waxi benn waliyu yàlla mu ne sëriñ rëyut bët bi koy xool moo rëy dineen tudd sa sëriñ nga fàtteerlu daanu loo am joxe ko dineen tagg sa sëriñ sa rongañ di tuuru am na koo xam ne buñ ko tuddee day muslu yàlla ndax yéeféer la ko jàppe kon kër sëriñ si duñ benn waaye mënuñoo taqali ko li gën a mën a rataxal seen diggante mooy ñi ko faawoon niñ meloon ñoom ñu mel ko boo gisee sëriñ diw da daan ànd ak sëriñ diw foto sëriñ diw ak sëriñ diw te dafa am benn bool bu ñu leen yàkkaat mooy ñoom ñëpp nitu diine lañ leen tuddee balaa indépendance di am den daan ber soldaar yi bel politiciens yi bel jàngalekat yi ber sëriñ si
fañ taxaw kenn du xam kii lii la kii laa la kii lii la kii laa benn mbubb leen solal mooy kër diine. kon daal kër diine bu nekk ginnaaw ba nga fonkee sa kilifa fonkal kilifa jàmbur li ñuy wax sa kilifa nga dëggal ko buñ ko waxee sa kilifa jàmbur dëggal ko. yonantu luñ ko ooteel ci mbaax dëgg la lu dul mooy yàlla ku dul yonantu yi luñ la ooteel ci mbaax dëgg la lu dul yaay yonantu. lii su si ñëpp demee jàmm dina am te xeex bu ci gën a bon mooy nga laal pas-pasu nit nga laal aada nit nga laal askanu nit nga laal waajuru nit nga laal alalu nit waaye boo ci laalal nit ki rek nu muy xeexee du benn. nit ki boo laalee alalam justice la lay yóbbu boo laalee pas-pasam bakkanam la lay jaay benn mu rey la wala nga rey ko te doomu aadama warta rey waruñ koo rey. kon respectante ci biir kër sëriñ ji dina bari te Sénégal ñu gestu xool xam ne sëriñ buñ ooteel Sénégal maxaama rek wooteel leen ko ëpp te dëkkut Sénégal te Sénégal du réew mu gën a rëy ci àdduna bi du réew mu gën a tuuti ci àdduna bi seen wàllu yi njëkkuñ fi te duñ fi mujj